Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khadimi. Mbokk yi ñëw ci yóbbalu tay bi di bindu juróomeel. daa tàmbalee fa sëñ bi wax ne allahu quddusun wa ma indahu tahir. daa di wax ne yàlla moom day ku sell, la nekk fa moom lépp nag lu sell laab loo xam ne dara raxu ko. daa nekk ku bëgg nag la nekk fa yàlla ku ci bëgg dara faw mu setal boppam ci mboolem sobe yi ak mboolem tilim tilim yi. ku bëgg dara fa yàlla faw rek mu jéem a setal boppam ba noppi. daan ne lu xaraam lépp lu yàlla xaraamal ak lépp la mu sib loolu mooy sobe ya. wallahu danasun lépp loo xam ne caaxaan la mooy xaraamaluñ ko sibuñ ko waaye dafa amul njariñ, dafa ñàkk solo lool, luy yàq ak dund la, luy sànk waxtu la, loolu mooy tilim tilim yi. yooyu lay wax nag ne képp ku bëgg dara, képp ku bëgg la nekk fa yàlla ku ci bëgg dara faaw mu setal boppam ci sobe yooyu ak tilim tilim yooyu. daal di wax ne bokk na ci màndargam texe, bokk na ci màndargam ne jaam bii texe na mooy mu bëgg dëgg te nangu dëgg, tey sàkku dëgg fu mu toll, tey taqoo dëgg. bokk na ci ne màndarga yi wane ne moom ku texe la mu yéene lu baax fu mu toll, di wax lu baax fu mu toll, di def lu baax fu mu toll, tey taqoo lépp lu baax. loolu nee na màndargam texe la. mu boole ci nag di saxoo tuub bu sell bis bu ne, bëccëg bu ne ak guddi gu ne, muy saxoo tuuba ko dellu ci yàlla boroomam, tey saxoo yéene ju sell nga xam ne lépp lu muy def yéene ju sell la ci àndal. nee na loolu mooy màndargam ku yàlla bind ci moom ak texe.